ñaa ngi sant yàlla bu baax di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jël nuyoo bu sell di ko tekki loxo sëñ Koso mu yeggale ñu ko ba ci sëñ bi taxaw Mbàkke suñu yaakaar yi tey ëllëg suñu boobu yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér te naal yi mu naalal maamam ju tedd ji suñu boobu defal ko ci tawfeex bu mat sëkk sëñ bi ñu ngi lay nuyu boo xam ne bii kenn fu muy tàmbalee xam nañ ko ci tey ji waaye daal bu ñu sañoon mooy nuyoo boo xam ne bii day nekk kóllëre gu ñuy fasanteeg yow mu jëm abadan daayiman Mbàkke am nañu mbégte lool ci dalal la fii tey waaw xale yi moom xam naa ne ñoom ñëpp seen xol seet na tey bi ñu yëgee bokki démb Babacar yi wax ñu ko ne danga fi jaar muy mbégte gu rëy nag ndax dañuy wax ne liggéeyu Sëñ Tuubaa moom bu fekkante ne lu bokk ci Sëñ Tuubaa dafa ñëw ba teewee ko day gën a soññaat ña fa nekk waaw te soññee boobu nag moom moo am solo ci taxawaay yi fii waaye Mbàkke ñuy rafetlu sa ñëw bi ndax dañoo nekk ci dëkk boo xam ne bii dëkk bu maanaam bu jafe la jaamu fi lislaam bu jafe la nga dafa say matale fi sa lislaam boobu mag jaarale ko ci say waajur ak lépp rek ci say xale yu ndaw yeeg lépp taxoon na depuis 2020 ba léegi ñu maanaam laxsaay woon rek bëgg a am këru Sëñ Tuubaa këru lislaam ni ko sëñ Murtala Mbàkke digale woon waaw 1993 la ko waxoon ca Marseille fu ay taalibe nekk rek nañu góorgóorlu ba am fa kër Sëñ Tuubaa këru lislaam xale yi di fa jàng mag ñi di fa xam seen jàng tamit di fa xam seen diine waaw ci loolu daal Mbàkke ci lañ nekk boobu ba léegi nag tolof yi bari na lool waaye xale yi jàpp nañ ci liggéey bi bu baax a baax mi ngi avancé waaye nag dañoo sàkk woon fi mu nekk ci at mii buy waaje balaa muy jeex rek ñu def levée de fonds bu rëy boo xam ne bii nañ ko mën a yëgal adduna bi yëpp fu murid nekk ci adduna bi ñu fexe ba mu yëg ko waaw ba suñu borom sottil ñu loolu Mbàkke xam naa ne moom sa teewaay bi moom day doon loo xam ne lii rek bu ñu amoon luñ lay maanaam yóbbal ci sëñ ba daal moom mooy nga fexeel ñu ba mu dugg ci nopp bu tedd waaw loolu moom dinañ ci am mbégte lool waaye xam naa balaa boobu nañ fexe ba buñ yeggee ci sëñ Maam Mor bi nga xam ne daf fi war a ñëw fii Marseille nga xam ne mën naa wax ne mooy jëwriñu diaspora bi nañ ko yeggee moom it bu soobee yàlla waaw nga xam ne moom taxawoon na ci yàlla xam ne taxawoon na ci ca levée du fonds bu ñu njëkkoon a def waaw mu yónnee ñu ci ay koom ba pare yónnee ñu ci ak ñaan daal boo xam ne gi xam naa ne ñaan boobu moo ñu topp ba léegi waaw waaye nag dëkk bi mooy dëkk boo xam ne bii dafa xaw a spécial ndax léeg-léeg nga gis sax foo xam ne fii mën nga ko war a jënd waaye ka koy jaay sax du la ko nangoo jaay boo xamee ne lislaam nga fay def waaw ba tax na daal dem daal góorgóorlu ba yor suñu koom yi bopp daal parce que foo xam ne fii maanaam doo déranger kenn du na dégg naa ku may tànqal wala oto bu gaaree fii bu may yàqal sama kii nga defee ko fa daal foofu daal mooy gën ci ñun ba tax na daal lii daal moom mooy suñu mbébét Mbàkke waaw te xam naa ne moom nga ñaanoon ci bu baax rek ba pare fexe ñu ba mu yegg ci sa noppi waajur bu tedd yàlla na ci yàlla dimbale bu baax a baax waaw bu loolu wéyee nag xale yi ñoom xale yu am positif lañu ndax ñu ci bari jàng leen fi indi waaw mag ñi sax wax naa mën naa xam ne jàng leen fi indi woon waaye dañoo toog léegi yor fi njaboot ñuy góorgóorlu nag ndax ñu ngi jàngal tànk yi ñu ngi jëmmal màggali Sëñ Tuubaa yëpp ñu ngi koy jëmmal macha allah waaye dëgg-dëgg bu ñu amoon suñu bërëbu bopp moom moo ñuy gënal waaw bu ñu ko amoon daal moom moo ñuy gënal waaw ñu ngi sant bu baax nag di rafet barab bi moom dañ ko luye par alxames bu nekk rek ci mois bi di fay wàjji weer wu dee ñu fay ko naa léegi xaw ma ñaar lañ koy fay 500 xaw ma 400 maanaam alxames bu nekk rek 100 euros waaw muy bërëb bu baax la de ndax tamit moom boo fi nekkee booy wax kenn du la dégg ci biti waaw te loolu moo ci am solo waaw ñu ngi daal mbébét gi daal mi ngi noonu xam naa ne naa jox sëñ Murtala mu gën a xasaare kii bi rek
ndax li nga xam ne mooy liggéey bi defoon nañ ci ay jéego yoo xam ne yi ba wax nuñ ko bëggee daal maanaam waaw xam naa loolu damay jox moom sëñ Mourtalla rek moo gën koo tasaare bu ko defee baax na kon boog sëñ bi wax jaange noonu xam naa nag di fàttali xale yi rek ne sëñ Mame Mor waaw booy seet kat yegg si na ba pare te liñ ci war a def nag ak liñ ci war a taxawee yëpp nañ ko tënk fii tey bala ñoo dem balañ fa jógee waaw ndax day am solo loolu ñu xam ñii dem ak ci yan fànn la ñuy demee ñu waxtaan ci bu baax a baax waaw maa ngi jégg lu baax nag ci kàddu yi di ñaanal sëñ bi yoon wi mu nekk suñu borom defal ko ci tawfeex ku mat sëkk waaw ndax ñoom day bu ñuy ñëw ci nit ñi rek day firnde ne ñu ngi dox ñu ngi def seen warugar waaye ñu nit war nañoo xam ne ñoom bu ñu ñëwee suñu biir suñu liggéey mi ngi ci yoon wi ndax ñoom kat duñ dem fu sëñ Tuubaa nekkul waaw ndax buñ fi ñëwee rek dañnga xam ne sëñ Tuubaa ngi fi ànd ak ñun kon boog nañ ci góorgóorlu bu baax ku nekk mu nekk saw soñ sëñ bi maa ngi wàcc foofu kàddu yi di la jox nuyoo mbooloo mi yëpp ak jigéen ñi ñëpp rek waaw donc xam naa man day naa fasante yóbbal leen bu baax waaw jërëjëf Mbacke. ci décembre 2019 boobu ñu commencé ci réunion waxtaan ci mais janvier 2020 nañu tàmbali ko nekk dajale xaalis boo xam incha allah dañuy am objectif am 100 000 euros ci ñaari at yi njëkk boo ko defee ñu daal di mën a xool ak ñu xam ne war naa mën bi ñu soxla ndax projet bi nag vision bu yaatu lañ ci am liñ ci am yéene yëpp daal maanaam defoon nañ sax ay flyer yooyu pour expliquer projet bi mu demee ndax yamul rek ci daje alxamis def daayira def màggal ak ay Kazu Rajab événement yooyu yëpp waaye amoon na yeneen yu ko lal ci suuf mooy dañoo amoon yéene tam jàngal suñu njaboot yi nekk fii seen diine comme ni ko jëriñ waxee léegi ak mag ñi nga xam ne tamit xëy na am na lu leen raw ci seen njàng ñu mën koo dabaatal ñi am jafe-jafe tam ci ay formation ñu mën a am ñu leen jàppale war leen yoon ku ci nekk ko loo taree sa morom rek nga dimbalee ko ci daal moo xam ci wàllum bind la moo xam ci wàllum njàng ba ci xale yi nekk école yeeg yooyu yëpp wàllum ñaw ay formation maanaam projet bi daal xalaat nañ ci waxtaan nañ ci lu bari ay idées yu bari génn na ci donc moo taxoon bi ñu nee 2020 bi ñu dajale koom yi objectif bi dañ ko daal teg ci 50 000 euros def ay jaayante comme ni ko sëñ Fallou waxee léegi def ay carte barkeelu def ay madial def nañ ci liggéey bu am solo boo xamante ni si daal première année boobu ci lañ defoon levée de fonds bi en décembre te kenn fàttewul ni 2020 ci la corona bi ñëw wër àdduna bi kon loolu déjà moo nekkoon première année bi nekk première année bi nga xam ne am na ñoo xam ne ñàkk nañ seen liggéey wala tëju nañ liggéeyatuñu ak yooyu yëpp mais teewul suñu borom dimbal nañu ba 50 000 euros yi ñu amoon yéene matal nañ ko ci at moomu daal léegi nag ginnaaw bi ñu newaat 2021 nañ defaat noonu mais mel ni koom yi wàññeeku na diggante 2020 ak 2021 li yëf yi wàññeekoo daal bari ñu demaat 2022 def jéem a changé waat ay système def ay SAS étudiant contre étude ak travailleur ak yooyu ba nga xam ne daal mais chaque année teewul tamit yëf yi di gën a wàññeeku ci koom yi ak ci engagement bi moo taxoon nag fi mu toll nii ren war nañoo waxtaanaat sax dafa naa jeudi bu le passé waxtaanoon nañ ci ba ne am na ay solution yu ñu bëgg a génnewaat mooy ne ñu gën cee def communication pour gën koo yëgalaat mbooloo mi yëpp ndaxte buñ xoolee ni li fi nekk ci ay mbokk taalibe ci ay mbokki jullit ci ay mbokk sénégalais ñoom ñëpp buñ ko sotandoo woon ñaari at mu mat waaye nag xëy na moom suñu borom rek moo xam daal kañ la ak fan la ñun ñi ci nekk nag dañ ci gën a kii rek te bañ a jàpp ni tam projet bu yomb la war naa mat ci ñaari at wala fukki at moom yàlla rek xam kon nañ ci nekk rek xam naa damay bañ a guddal sama kàddu yi di santaan mbooloo mi yëpp rek di jégaluwaat tam bu baax ci wax ju bari ji doon indi ay
historique rek pour sëñ bi xam naa bu ko defee ñu jox ko mu soññ ñu ci ba ñu gën ñu cee ñaax incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi yëkkati nuyoo bu gën a kawe gën a sell gën a tedd di ko jëmale ci seen jëmm yu baax yi gannaaw bu ñu musloo ci seytaane tàmbale ci turu yàlla sunu borom tabaraka wa taala julli ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam siyaare sunu sang sunu sëriñ Xaadimu Rasuul di siyaare ak a ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa sama borom bàyyi ko fi te wéral ko tàggale ay yeneen yëpp gannaaw loolu na ma ñëw fi tey ci Nice ci daayira bi ngir daje ngir yàlla jëm Sëñ Tuubaa ma ñëw set si leen ngir yàlla jëm Sëñ Tuubaa itam di am mbégte ci bokk ak yéen jataay bi lool di soññ bu baax nag ci taxawaay bi ma fekk waaye it di leen ci soññ bu baax a baax a baax ci bi kilifa yi waxee rek xawma ci woon lu bari waaye bi kilifa yi waxee rek dal naa ci tàmbalee am xam muy xëy na fii moom da ngeen ko luye rek dafa daje waaye ba ngeen seen barabu bopp ngeen kër Sëñ Tuubaa ni ko dëkk yu bari amee dëkk yu bari yoo xam ne ay taalibeem rek da nga fa ci bari am nañ seen kër yi bopp seen bari bopp yoo xam ne dañ cee ñu fay daje di fa dundal seen diine di fa nam seen taalibe waaye itam dem na ba léeg-léeg man faa def jaamukaayu yàlla wala itam ñu dem sax ba man faa def daara xëy na yooyu ngeen gis moo tax ngeen xeebem ko waaye lu ko matala it nag ndax Cheikh Mouhamadul Mourtada ku am gis-gis la te amoon na ci te lool te soññe woon ci lool te doxoon ci lool te taxawoon ci lool te joxe woon ci lool alalam loolu nag yaakaar naa ne kenn ku ne ci ñun ku ci ñëw Europe rek da nga gis njëriñam boo xoolee rek wax da nga gis njëriñ lu bare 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 ndax boo xoolee doxandéem ya fay ñëw ñu mën leen faa fat as ndiir bu fekkee dañoo bëgg a toog ci dëkk bi ba bañ ñi mën a lijjanti seen bopp mën a lijjanti ko loola jaar na ko waaye itam daje ngeen fay daje di xamante ba mën a dimbalante ëllëg mën a jàppalante kenn ku ne am loo mën a jàppale sa morom loolu itam am na njëriñ waaye dundal ngeen fay dundal seen diine nga xam ne ku fa ñëw da nga gis sa nawle sa morom taalibe sa mbokk jullit mu la mën a soññi ci sa diine ak sa taalibe loolu itam jaar na ko waaye itam ba ñu demee ba man faa def daara itam mu gën ko faa jarati yooyu yëpp lu ci nekk njëriñul boppam la bu fekkente ne lu mel ne jàmmukaayu yàlla la loola moom tiyaaba ja ak ku ko def xam nga ne la nga cay am bu fekkente ne doxandéem la bu dox ba am si ak si fa ñu war ko waa fàttisam loolu moom kenn ku ne xam na njëriñam ndax kenn ku ne loo natt sa bopp rek daal di yëg la kooko war a yëg waaye daara ji nga xam ne da ngeen ci tàggat gone yi itam képp ku yàlla dogal mu toog fi ba am fi njaboot te ñi fi nekk am nañu fi am njaboot du ñàkk ñeneen ñi fi ñëw di fi am njaboot du ñàkk ñi fi nekk te amagul bee du ci ñàkk ñoo xam ne dañ fi toog bu mën koo am njaboot googu nag dafa am lu ci war bu baax ndax bu doon Sénégal wala fu mën a nekk ci àdduna itam am na lu la ci war lu bare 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 jur leen ci lislaam yoonul lu ci mënta ñàkk la te warteef la waaye utal leen tur yu baax warteef la waaye yar leen nag ci lislaam moo gën a faratawul lépp nit ki nga di ko yar ci lislaam la ci gën a yomb mooy nga wutal ko
barab bu mën a xamloo alquran bu noppee mën faa xamloo alquran xam-xam itam ndax xam ngeen ne fii ko fi nekk sa doom mën da ñàkk dugg ci école yi nasaraan yi waaye bu ca duggee itam dañ bàyyi ko ñoom rek lañu xam lañu bëgg lay bëgg yow mi waajur bi sax mën naa am la mu bëgg la nga bëgg du ko xam mën naa am la nga bëgg du ko doon du ko bëgg sax ndax dañ ko wan yeneen yoo xam dana buur bëtam ba la waajuram bëgg mën na ko bañ a bëgg waaye nag bu fekkente ne dañ laa nargan laa forcé ci nga dugal ko ci école bi itam bu diggee ci école bi yow itam nga def sa wàll ci wàllu yee ko ci alquran yee ko ci xam-xam yee ko ndax bu engagement amul moom dara du mën a taxaw bu fekkente ne loo xam ne mbooloo mu bari lool ak alal ju bari lool ñoo ko war a def mbooloo mu néew nekk fa des fa buñ amul engagement dara du mën a dem kon nag loolu moom nit kenn ku nekk ne bu boobaa yaay làmb sa bopp làmb sa dënn làmb sa xol sa bëgg sëñ Tuubaa ak sëriñ bi lum la jaral ak lii nga tiim lum la jaral ak lum la ko jaral loolu moom faaw nit ki làmb xolam nag nàmb boppam xamit liggéeyal sëñ Tuubaa bu fekkente ne ab murid la bu jàpp ne sëñ Tuubaa lan la ko defal ak moom lan moo ko war ci sëñ bi lan moo ko war ci yoon bi lan moo ko war ci sa ay sëriñ bii nga xam ne wóor na ko ne bu dee moom donc du yomb ci moom waaye bu ko àndee mbooloo mi dana baax ci moom te dina ko am njëriñ waaye bu ko àndee mbooloo mi lan moo ca war mbooloo mi ci biir mbooloo mi la bokk kan moom lan moo ko ca war loolu itam ngeen di ko bàyyi xel bu baax te xam ne mbir moo bàyyee kenn kat moom tamit mbir moo xam ne yéen a war a seq njëriñ la loola bu fekkente ne alal la koy def ñu bare wala pexe yu bare koy def loola kon du sotti kon kenn koy def war a jàpp ne rek man kat lii ma war a def boo ko deful diw defu ko du am benn njëriñ kon te liñ bëgg it du sotti kon nag foofu la engagement bi jëm engagement bi sëriñ wax foofu la jëm kon engagement bi moom bu wàññi ko rek bay boo ngeen jàpp ne moom dara du mën a taxaw kon nag da ngeen gën a góorgóorluwaat bu baax gën a làmbaat seen bopp gën a nàmmaat xol yi gën a nàmmaat xel yi gën a nàmmaat passif yi gën a nàmmaat yéen yi ba nga xam ne kenn ku nekk lam ca man koo def ba lam ca mënul sax mu di ko jéem ndax sëñ Abdoulaye Mbacke wax na fii kat bis ne sëñ Tuubaa ko defal loo man mu defal la loo mënul waaye ko defal loo mënul mu defal la jomb kon nag ci la ñu xamee ne kon ndekete murid dana def lu mënut te loolu du dara lu weesu la nga man nga def ko ba mu jeex tànk ba dara du ci des waaye la nga mënul sax nga nekk di nam di ko jéem yàlla fekk la ca far la ca ba nga man ko noonu rek la mën a demee bu fekkente ne demee noonu lépp mën naa baax mën naa sotti li ngeen bëgg lu mu rëy ci dëkk bi bu engagement amee mën naa sotti waaye lu mu bari lu mu néew te engagement amul dara mënta sotti kon nag ñu xamee ko noonu xam ne wàññiku lim bi ak jëm yi moom lu mën a am la luñ mën a dégg la ndax pexe amut ndax kenn koy la nga fi doon wut si bu doon la jeexee da nga dem feneen bu dee xam-xamoo bu dee affectation liggéey bu dee dara waaye bu fekkente ne nag dem na ba loola am ba ñi fi des nag moom seen engagement matewu ko loola moom dara du aw yoon te itam dana jafe keneen di ñëw di ko def itam ndax kenn ku nekk fa nga tiim yaa nga fa tiim loo xam ne amoon na la moom nga boo sañoon foofa nga nekk te boo sañoon foofu la lay loola mooy gën a sotti kon nag ñu xam ne nit ñu fi nekk li mu fi nekk lu mu néew bu ñu amee engagement lañ bëgg mën nañ ko am waaye bu ñu amul engagement lañ bëgg duñ ko mën a am te itam dana jafe keneen di jóge feneen di ñëw di ko def jàpp la nag mën naa am waaye taalibe boobu fu ñu nekk bi dégg liggéeyam Sëñ Tuubaa sañ na caa defal la kon nag ngeen gën a góorgóorlu xam ne liggéey it bari na liggéey yaa nga fa Tuubaa liggéey yaa nga feneen kenn ku nekk sa kër sëñ kenn ku nekk Sëñ Tuubaa Tuubaa jaa nga fa kër Sëñ Tuubaa yaa nga fa ak leneen ak leneen kon nag moom murid moom li mën a def mën koo jig rek mooy mu la xasaayo nam pëstéefam te xam ne kat noppalu moo fi amut li muy am néew bari mu xam ne Sëñ Tuubaa ko moom mu si gannaaw ci génne la muy taxaw ak njabootam la jël si dem mu xam ne Sëñ Tuubaa ko lu ci mën a def mu def ko nii buñ ko defee liggéey bi dana baax dana teew ci yoon maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp nag bu baax a baax te leen soññi waaye leen sant ndax itam lu mu néew li ngeen xam ne yéen koy def ñu waxtu wala ngeen dajal di jàng ci xasida yi ak xasida yi ñi nga xam noonu lu ci sëñ bi soññe saa yu nekk loolu itam lu am solo la kon loolu rek ba tey loolu bu leen ci fekk mën na leen sant mën na leen gërëm fii nga xam ne da ngeen fii ñëw itam doon dëgg àjjuma ci alxames ju ne itam ngeen joxe ci 100 euros itam loolu itam kenn xeebu ko ndax bu loolu amul mën naa am leneen bu loolu amutoon leneen du yomb ndax xam naa biir ko daan def gëstu ngeen ba xam ne lii moo leen arrangé kon nag yooyu yëpp ñu góorgóorlu ci waaye ñu gën a góorgóorlu ci la ci kanam bu baax a baax li tax ma ñëw fii itam nag gannaaw siyaat bi maa ngi ànd tey ak Ibrahima Diop bi nga xam ne
ñoo ànd ca Sénégal ba fii barab yi ma dem yëpp ci réew mi ñoo ko ànd ndax moom lépp jàngkat yi jàng xasida ci réew mi ci kuréel yu ndaw yëpp yu ci bari bari ànd na ko ak ñoom miin na ak ñoom xamante na ak ñoom yoon bi yëpp moo ko organisé moo ko dox ba ci réew gi ñu fi ñëw ak xaritam bi di Serigne Babacar Mbaye Mangaram bi nga xam ne moo fi toog moom itam ànd ak moom ñu ñëw seet si ko ñu ko seet si itam mu yëgal ko waa daayira bi ñëw siyaare si leen loolu moom ma ko waxee itam sawar naa ci loolu ndax man xaw ma woon daayira bis bi mu demee waaye bi ma ko waxee ñu naa ko fépp ma dem ko fa defoon Sëñ Tuubaa bi bu ma mënee gisante ñoom moo ma gënal kon nag bu ma demee itam parce que ñu àgg ci ñoom siyaare leen ñoom seet si leen kon nag ñoom laa àndal ñu fi tey ngir siyaare si leen xool leen nemmi ko barab bi waaye bu loolu jàllee itam gannaaw bu ñu xamee ni mu demee lii ñu ci wax ci ab soññee itam bu ñu ko xeeb nañu xam ne rek noonu la mën a demee bu engagement amee lépp maanaam bu am engagement amul dara du mën a am dañu nammaat Pastef yi te gën a góorgóorluwaat te rafet njort te dalal xel yi xam ne kuy xëy di góor itam lépp la nga am rek nga sant yàlla ci ne waxtu ne yàlla mën na ko doon te loo ca def tam su moom da koy barkeel rek dégg nañ fii sëñ Saliou Mbacké wax ñu bés ne àddee dina fekk fu dara nekk mu defar dara dina fekk fu dara nekk mu yokk ko waaye dina fekk fu lu bari nekk mu barkeel ko ndax alal lu mu bari barkeel la amul njëriñ kon nag yooyu yëpp ay soññe la yoo xam ne suñu kilifa lañ ko jëlee ñoo ko daan wax ñëpp ñu maase di ko déggee ñoom loolu kon lu am solo jàpp bu baax a baax te ngeen gën a góorgóorluwaat te taxawaat ci bu baax a baax li ñuy jigéen ñi itam ñoom itam aussi am nañ seen wàllu bopp amul liggéey seen tubaab amul góor laa amul jigéen laa amul géer laa nee nañu amul géwél laa amul góor laa amul leneen laa kon ñu xamee ko noonu jàpp ko bu baax nga defee itam yàlla dana na ci doole dimbale bu baax doole na ci taxawu di ñaan rek lépp li nga xam ne engagé ngeen ko dafa ko itam te yéene ko itam te yaakaar ko ci sëriñ bi yàlla defal leen ko bàkk sëñ Tuubaa ngeen ko bëgg di nuyu jëwriñ ñi di nuyu kilifa yi di nuyu ñëpp di rafet njort dolli sama rafet njort itam ñi nga xam ne mag ñëpp noonu lañ ci rafet njort ci kaw lépp loo xam ne seen nañ ci gone yi ci góorgóorlu rek jox yàlla dal na ci sëñ taxaw na fi wax ne maa ngi dalal sama xel ndax li ma gisee gone yi engagé ci sëriñ bi loolu dal na sama xel te neex na ma te rafet naa ci njort am dafa njort googee da ngeen fexe ba dugg ci biir te bu leen ci génn te loolu la waral bu war ba dafa gis boo gisoon xelam du dal ndax nit néew na sax xelam du dal ci lu baax ndax da ngay gis ci wet gi la ren waaye nag alhamdulilah bi nga xamee ne loolu am na ba yàlla wan ko mu gis ko ngeen góorgóorlu dina kenn ku nekk fexe bokk ca loolu bokk ca ponk ba tax si bi wax loolu da ko ne am naa ci ñoom yaakaar sama xel dal na ci ñoom ngeen ko defee itam yàlla da leen gën a dimbale yàlla da leen gën a taxaw lii ngeen yéene ci liggéey seen tubaab itam yàlla da leen dimbale maa ngi sant ñëpp di leen gërëm bu baax a baax di fasante ngeen ko ne itam ci ñëw bii ma fi ñëw tey ci noonu ni ma ko sëñ Moustapha bi waxee mais ñu fasante ko ne noonu koy def ci moom waaye di ko jàll ci borom yëpp barke sëñ Tuubaa di ñaan waxtu wu ne rek na lépp dolli ko bàyyi ni ngeen ci bëgg def ngeen am ko barke sëñ Tuubaa yéen a ngi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh